ci. en tout cas c'est mooy Amadou Ba numéro 1. Amadou Ba c'est une numéro 1 honte pour la République et c'est une honte pour la nouvelle génération. comment ça. waaw parce que nag démb bi ma gisee vraiment sama yaram dafa daw mi ngi mel ni ab jeeg buy dox ndeysaan. ay pas de gros mots. da nga maa laaj de. li ma gis ak laay wax. da nga maa laaj li ma gis laay wax. mais mën nga non dama da nga maa laaj li ma gis ak laay wax. ni ma koy déggee nag noonu laa koy waxee. maanaam démb vraiment ñi ko gis ñëpp dañoo am gàcce dañoo am ak kersa parce que nag moom ak li ko yàlla dafa lépp ci teraanga loo tax liñ ñaan nguur kenn ku njidd loolu moo am c'est la réalité olof fenul. waaw xam nga moom dégg nga ko góor ni léegi nga naan ko jeeg léegi ñoom bu fi booy Amadou Ba toogoon wax Sonko dara ñu ne non dafa dépassé Sonko parce que ñoom maanaam dañoo yaru wut ci gàttal Pastef ñoo yaru wut te ñoom fu ñu toog dañuy wane ne ñoom yaruwuñ après seen yaradiku googu dañu koo bëgg a jël nag imposé ko nit ñi jàpp ne ñoom ñoo gën a yaradiku nit ñi moo tax ma ne ko xastit du xaste c'est-à-dire que boo dee Amadou Ba nga ne ko jeeg réew mi kon amul justice. nuroo laa wax de nuroo. non xaaral rek waxuma jeeg la man Sonko ma la waxoon li muy nuróol. waxuma dama ne bu ma la waxuma waxoon li muy nuróol tey nga mer. non dama ne waxuma jeeg la. non si da xaaral Diop. nu waxuma jeeg la de. puudar boo dul suy sa góom. bu ko suy non dama ne Sonko moom xoolal dama ne Sonko moom li la man Abdou dinaa wax de. non Abdou fi nga dugg. Abdou man dama leen nur jeeg yow jër. Sonko li muy nur gis nga Sonko li muy nur gis nga Sonko li muy nur non damay expliquer man gis Abdou man bokkuma gars yi gis man Abdou man gis Abdou man gis Abdou man c'est la première fois ñu def débat man bokkuma gars yi man président Ousmane Sonko ko xam ne nii moo tax ma tëdd kaso ñetti yoon ko xam ni moo tax 80 personnes faatu ji ko xam ne nii moo tax ñu jaay suñu life ngir lan ngir un Sénégal prospère juste et souverain duñ nangu kenn du ko manque de respect mooy ko kii que ce soit. tey laa koy manqué de respect. non dama lay expliquer non dama lay wax dama lay expliquer boo daaneel rek ma manqué non dama lay expliquer dama la man Diop Taïf mayuma kii que ce soit muy manqué Ousmane Sonko respect. doo ko may tey dama koy foqati. kenn laa ko mayu il faut que ça soit clair. d'accord continue. mais aussi tamit ñuy rafetal kàddu yi bu ñu nekkee ci plateau yi. non man am naa droit ne Amadou Ba day nuru nangam am naa droit man. waaw boobu droit moom la de wax ma ne moom la de. droit boobu nag mais droit boobu nag amoo ko ci. non dégg ma man sama réclame xam nga lan la. moom. man tamit il ne se réclame non attends dama ne moom il ne se réclame pas un pro Amadou Ba moom du militant Amadou Ba. voilà moom bi ñu débat ma ak moom su fekkoon militant Amadou Ba la Amadou Ba la fi représenté kooku su traité sama leader lenn ma traité leader lenn loolu dama ci d'accord man je suis un représentant de parti Pastef man parti Pastef moo tax ma ñëw. kon moo la jox entité. non da nga dugg ma non dama la. ah moo la jox entité nga moo la jox courage ngay xas ku la neex. non déggoo ma dama ne déggoo ma dama la non dégg ma dama la débat bi dégg ma dama la débat bi suñu moon Abdou Nguer ngay débat moo représenté Amadou Ba ci plateau bi su ma xasee leader am nga droit xas sama leader. man du ma xaar sax nga pare. non dégg nga dama la débat bi su ma nee suñu moon Abdou Nguer ngay débat moom moo représenté Amadou Ba su ma nee Amadou Ba dafa nduru comme jeeg wala bii dox dafa nduroo jeeg kooku yow am nga droit nga jox ma république ne ma Ousmane Sonko suy dox day nduroo jeeg je le comprends. d'accord léegi nag. loolu laa lay wax de. léegi nag man pare nga non da ngay. il faut que ça soit clair yow laay jox sa il faut que ça soit clair il faut qu'on mette les points sur les i. je veux juste tamit mettre les points sur les i. parce que tamit ku ci nekk ak plateau ba ngay dem ak lañ lay permettre. man je vous dis que man sama plateau du ma permettre ay gros mots wala ay manque de wala ñuy wax nit ci loo xamante ni ay waxinu personnel la dañuy débattre débat d'idées yoo xamante ni ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan dinañ ko dégg et que man droit bi ngay am mën nga ko am hors de mon plateau. s'il vous plaît ci yéen ñaar ñëpp nag alors mën nga ñëw ci li nga xamante ni loolu laa doon wax sànq muy kaawu Amadou Ba Abdou. dama ne. moom mu ne Amadou Ba dafa niroog jeeg. je le dis moo ko wax de moom mu ne Amadou Ba dafa niroog jeeg da koo xas mais Amadou Ba musul bàyyi ñaari jeegam di dem tëdd ci benn xale mu koy fudd di ko dàmp di ko sotti huile musul am te nag bu ma dugg loolu la xewoon ci biir salon ba. booy wax da ngay wax te bàyyi xaste nee nga doo permettre kenn mu xas Sonko yow waroo xaste sànq bi nga commencé nee naa leen ay xastit ngeen xastit du xaste leader bu neex a xas ngeen yor matul imam buñ doon tànn imam buñ ko tànnee bu ma ñëwee contesté dañ koy dàq
waaw mais jël sa baay léegi est-ce que mën nañu ko sa baay yow laay jël li ngay wax ni mook sa baay laa koy li ngay wax ni Ousmane Sonko s'il vous plaît jël sa baay nga teg ko sa baay laa fay teg sa baay laa fay teg laaj question est-ce que sa baay mën na imam sa baay laa fay teg yow est-ce que sa baay mën na imam sa baay laay teg place Ousmane sa baay laa fay teg yow yow sa baay laa fay teg dama ne sa baay laa fay teg sa baay mënul imam sa baay laa fay teg seen baay laa fay teg non dañ ciy teg sa baay yow moo gën seen baay teg sa baay moo gën seen baay laa fay teg loo wax Ousmane Sonko teg sa baay ma ne yéen seen baay dama ne loo wax Ousmane Sonko dañ ciy teg sa baay moo gën seen baay dañ ciy teg sa baay moo gën seen baay il faut que ça soit que dama ne loo wax Ousmane Sonko dañ ciy teg sa baay seen baay teg sa baay moo gën seen baay mais teg sa baay rek déedéet du ma sa baay yow de teg sa baay rek seen baay waaw mais teg sa baay rek tegal sa baay rek yéen seen baay mais dama ne dañ ciy tegal sa baay waaw dañ ciy tegal sa baay rek seen baay dama ne dañ ciy tegal sa baay rek loo wax Ousmane Sonko loo wax Ousmane Sonko dañ ciy tegal sa baay tegal sa baay rek moo gën seen baay yéen non mais dañ ciy tegal sa baay rek mu problème seen baay waaw mais tegal sa baay aussi waaw tegal sa baay aussi waaw mais damay tegal sa baay waaw sa baay aussi su ma soxla guddi boo ko def mooy voilà seen baay waaw sa baay yow tamit waaw ak sa baay yow tamit voilà teg sa baay rek parce que yaa am na loo xamante ne tey bëgg naa ñu waxtaane ko non tegal sa baay rek dama ne Ousmane Sonko loo woon teg sa baay il faut que ça soit clair Ousmane Sonko su demee salon de su demee salon de massage nañ ci teg baay moo aussi su demee salon de massage seen baay tegal sa baay rek seen baay fa teg sa baay ñu ko ne débat yéen seen baay moo dem ci salon mais teg sa baay aussi waaw seen baay fa dem waaw mais tegal sa baay aussi rek voilà yéen seen baay lañ dem ci salon mais tegal sa baay mi ñu teg sa baay aussi on va arrêter tegal sa baay mi ñu teg sa baay aussi s'il vous plaît je vous le demande parce que tamit je vous respecte ba invité leen sama plateau man aussi vous devez me respecter ci sama plateau bu ma leen waxee on arrête pour continuer le débat et qu'on arrête ça pour que kii di wax kii xasten tey affaire yooyu ñu rester ci débat d'idées bi parce que comme ñi leen di seetaan on vous respecte que mu nekk Abdou Nguer que mu nekk Taïf on vous respecte ci ay débat d'idées kon nañu continuer ci débat d'idées boobu pour ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan tamit ñoom it ñu respecter leen s'il vous plaît alors ci kaawu ki nga xamante ni moo di Amadou Ba nga répondre ma man sama question que tontante bi